bismillah am na mbokk moo xam moom ne doon sàkk ak leeral ci ne ndax ni góor yi jébbaloo di jébbalu amu sëriñ ñii daal dem di jaayante moom jébbalu ci moom mu doon sëriñam du ko tarbiya ak yooyu ndax jigéen sañ na koo def wala ak sañu ko ndax daa gis ñenn ñu koy faral def nekk mu ci sàkku bu leeral. waaw góor ak jigéen ñoo yem ci ni góor waree am lu baax noonu doo ko jigéen war a sàkkoo damay nag ne am na ay yemukaay lislaam di yemloo jigéen ak warte farata yu farataal ci moom yoo xam ne farataalu ko ci góor di ko muur aw yaram bu daj kapp ak bañ a tukki tukki bu ma dox fantaan tëg mahramam ak bañ di lambar lambari wala di génti waajtaay laal lañ kon wala ñàkk muuru wala jaxsoo ki góor yooyu moom lislaam da ko aramal ci góor ci jigéen. kon daal ñuy wax innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat bàyyi ba daanu gisoo boobu mu doon rek ñooyam ñoom ñaar ci doon jaami yàlla war koo jaamu war koo wéetal bañ ko bokkaale war a jëf ay ndigalam bàyyi ay tereem waaye nag ku ci ne am na àttee si bopp seen àttee bopp nag muy am na yu góor lislaam may góor te mayu ko jigéen ni kilifteef ci loxol góor la ko lislaam teg jigéen ba bi muy faatu des ko yi def bàyyam ba keroog muy doon mu kàllaw bañ ko bari borom këram wala kilifteef goo xam ne moo raw sax kilifteef bu bàyyam waaw kay mi noonu kon jigéen mu saa su ne day doon des ko yi def ci diine ci lislaam kon loolu rek moo leen wutale ci kaw laaj bi mu laaj ne waaw sañ na ko ci sart mooy bu gisee ko diineem doy ak diggam ak boroomam muy sàkk lu baax sañ naa dem jébbalu ci kooko mu bàyyi bu ba dee kooko da koy def musaaxa du sañ laal loxoom na toog ne la wax baati sarti jaayante yi maa ngi jaayante ci yow ci topp ndigal bàyyi tere wala ba maa ngi jébal na sa àddina ak àllaaxira ni nga ko waxee nii nga xam ne maanaam yi bëri lañ jublu rek benn la ba tey léegi nag bu ko waxee loolu ba noppi nag kookee na muy anamu ga muy jaaralante ak moom ci di ko tërbiya day doon anam gi lislaam santaane góor sañ koo jëflanteeg jigéen kooku dong ci lay tënku ndax tasawuf weesuwul lislaam saxaaba ya ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ doon dundee dëgg moom la suufiyanke ñëw di leeral loolu lu wuteeg loolu moom rek dañ ko ci boole waaye bokk ca ci kaw loolu bu ko nangulee ba noppi damuy seq ak moom rek mooy dégg ko ay ndigal jox ko ay tere bu dee fu mel ni fii mën ko jox benn wirul maaxuus jox ko mu dem fa bu fekkee daa yor borom këram mu dénk ko lislaam santaane ci jigéen borom këram mu yem ca kër borom këram boobee jëfee ndigalam bàyyi ay tereem bañ a wutanteeg moom ci li fekk mu ngi koy digal li yàlla digal ak li fekk mu ngi koy terati li yàlla tere bu fekkee daw ko jox wér mu jox ko ba amee ay askar yu mu koy jox mu jox ko waaye am naa nekk ci biir di jaxasoonteeg moom wala di say tey du ñëw di siyaar ba tax mu sañ a wéet ak moom déedéet waaw mu sañ a ñëw di siyaar ba tax mu sañ a wéet ak moom ndax jébbalu gi taxul mu sañ a wéet ak moom ba ci jàngal sax bu doon da ko jàngal diina di sax jàngal rek gi taxul mu sañ a wéet ak moom ci néeg boo xam day tëju ñoom ñaar déedéet loolu tëgganut wala mu wala muy sañ a jaxasoonte ak moom ci anam gu ko sàmmayut kon daal dagan na waaye ci nii ko ñenn yi defee ñoo la muy laaj moom bidaa la te lu ko jotewutal dara yoonu sëriñ bi doxuwutoon noonu ma ñi mu yoroon doxuñu moom dam daan def mooy ñu ngi ko daan jébbal ci ñoom day jël ci soxna ñu dëkkoo woon ña nga xam ne jàngal na leen yar leen bañ mel na liñ mel ci jigéen jut ni mar mel mu boole leen ak ñooñee di leen jaarale fa mu leen jaarale woon moom wa ilaa mu jël kenn ci njabootam ko jigéen gi nga xam ne defarul leen ba noppi jël kenn ci ñoom boole ko ñooñee ñu nekk fay liggéey ñooñu di leen jubbanti moom rek léeg-léeg mu deen waar ak di leen digle na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def ak saxaaba ya nga ay juddal doon ne ko góor ñi defoon jaayante waaye mu leen daan digal ay digal ñu nekk seen ku ci nekk ci jëkkëram kër borom këram nekk fay sëy sàmm diggante borom këram ak yu mel noonu muy leen jot li yàlla jot li ñëpp ba gis nga sax na mujjee ba ñëwee ne ko góor ñi ëpp nañu ci yow cër ndax ñun daal rek taxuñ ñaam ak yow jotaay bari ca dem moo leen jàpp sàkkal bés dem ak ñoom dajal leen waar leen seen waaru bopp ak yu mel noonu kon nit noonu rek la nit sañ a jëf la sañ a nit jigéen sañ a jaayante ci wàllu tasawuf ci jaayante bi ñu gërëm booy yër ko téere yi ko mel ni Imaam Saxalaan ni dana ko faral la wax di ci xaw a dal di yenn tariqa yi nga jamonoon teem ñooñu dañ daan am ay jigéen sëriñ yoo xam day am sëriñ jigéen di weet ak ñoom kii naan yaa bi di waxante woo kàddu yoo xam mooy dal seen kaw di wax ne loolu seen sëriñ boobee ñuy asku noonu sax daw ko nangu naan te ci kàttal daal sayus na ko waaye day fekk itam lépp da tegu ci diine jébbalu tax mu sañ a weet ak moom ba amee borom këram itam da koy jot li
na koy fàtt su ki mu jébbalu bu dul borom këram di sëriñam ki mu jébbalu na ko wax na ko jot lislaam santaane ci borom këram boobee moo xam ne borom këram boobee da wóortu génn ndigalam dafee mu koy digal lislaam te di ko soñ ci loolee bu ko mënee jox wéru tari xaw mu jox ko ko bu ko jaay dog ci xasida mu jox ko ko yu mel noonu waaye nag day jébbalu gépp rek day yem rek ci cadre day yem rek ci anam yu ba du génn daal biir lislaam tënk jigéen jébbalu ci moom rek wala bu ko tër bi tax mu sañ a génn ak moom biir li lislaam rëddal jigéen bu ko génn bu ko génnee rek nga xam ne kon kooku yow tër bi bu matul lam doon te bu dee ci yoonu sëñ bi di askanoo itam loolee boo ko ci dugalal boppam waaye sëñ bi ci tëwut dara ci loolee lu ma ta moytu la tamay ta wattandi ko wallahu taala alam